nag dinañu ànd ak yéen xuus ci ñaari njanaaw yu doy waar. njanaaw yi nag benn bi ci am lam lay tàgg, ñaare it mu tàgg ci ay montagne, benn bi nag ci garab lay tàgg mu di caraacar ak sagal ñeen ñi naan ko sogo comme wolof dafa bari nuñ koy waxee, lu ñàkkit ñenn ñu koy waxee neneen, waaye ci kàttanu yàlla ci ñoom lañ bëgg a ñëw. li tax ñu jiital fi ñuy tàgg nag mooy bu leen fàtte ne guddi geen yëpp wax nañ leen ne picc yu guddi geen yi li ñuy tàgg ci am la moo ëpp ci boor yi ñu dëkkee ñun. caraacar nag tàggam jafee gis lool ndax moom la mi tàgge moo njëkk a doy waar, te it fam koy def moo njëkk a ruqe. moom nag buñ doon wax ak ndëmm ci njanaaw yi moom du ci set. moom caraacar ndax deret lay naan, gis ko rek te gémmiñam goo xonqut jafe na ko. naan gi muy naan deret di ci dund nag moo tax ay mbiram doy waar. moo tax gis nga yàlla suñu borom mayam ci lu nekk la feeñ. jarul sax xaatir moom mooy kan, xoolal ci lim bind rek ci nga yéemoo ci moom mooy kan. kenn du moom. sagal nga xam ne am picc la. picc mi nag boo ko gisee day ñuul waaye bari wax lool. buñ doon seet ak ngéwél ci picc yi ci moom la ñuy jël, ndax nag téléphone yi ñu yore bari na seen ringin cuun, maanaam ni ñuy ringee boo wootee ni ñuy sonee bari na ci bëri rek ci sabini picc yi ci la ko tubaab yi jël. ndax faaw nit ñi ràññee sab, naññ, ngaax, ŋaax, mbee ak meem. duñu benn, lu nekk ak la koy def. faaw nit ki dafa war a ràññe. xam-xam ràññe day dimbale borom. am na ku xam te ràññewut, am ku ràññe te xamut, am ku xam ba noppi ràññe. kon su ko defee tey foofu lañ fas yéene ànd ak yéen gunge na waxtaan wi tey nag di sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi, nga xam ne ba bu set ñu wax ko. loolu li koy firndeel ñu ngi ci kippaango yi, joxuñu ci kenn sukar mu lekk ko mbalem. numérom lañ sañ a joxe rek, lam saf nag ka ko macce ko xam. indi wuñ ci émission bi kenn ko xamut lenn, ndax xam nañ la muy def ci suñ der ba ëllëg. waaye nag maa ngi nii la ñuy wax te kuy nëbbatu du ko wax. yow mi bëgg a def istixaar bu leer nañ jokkool ak sëñ Xaadim Caam, te it loo ca jëlee bu la neexee naa ci jot. am naa yaakaar ne rek la nga ko sant da nga ca am lu kawe ca njot. ay na lool ci ko rab jàpp mbaa dëmm jinne. ay na lool ci yow jigéen ji nga xam ne sa taxawaay dafa yàgg ci bëgg a sëy sa jëkkër jafe la lool. waaye aane it ci góor gi nga xam ne jabar daf ko jafe, ndax ni muy amee ci jigéen noonu lay dale góor. yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ne dañoo jàpp sa yaram liggéey ko garab gu ñuul, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 77 448 12 59 wala 77 448 12 59. su ko defee di nga jot sëñ Xaadim Caam. mbokk yi, kan mooy sagal lan mooy taxawaayam, lu ci mag ñi daan jël delil ci moom, njanaaw loolu moom mooy kan. dafa am solo trop ngir ñu ràññe ko. moom sagal am na solo
ñu ràññe ko. am na solo ñu xam njëriñam. am na solo ñu xam lu ëpp ci dundam ak fan la tolloon mag ñi. kon bëri wax ci moom la yem. waaye lan lay wax? lu tax mu di ko def? lan moo tax ñoom dañuy ànd ci mbooloo? lan moo tax tàgg sax buñ koy def yomb na ñu bokk garab def ko fa? kon juboo feeñ na ci seen biir. faaw nit ñi ràññe ne njanaaw yi dafa am yoo xam ne par paire la ñuy ànd. am ci yoo xam ne paire yu bari ñooy ànd. am ci yoo xam ne ab naaxu picc rek la ñuy doon. ba ñaare suñu jógandooree naaw tiim la asamaan si lu naaj bi tàng-tàng sa yow ker ngay yëg ndax bëri ga ñuy bëri. mbokk yi loolu nit ku nekk mën na cee jàng ak àndoo dafa am solo torop. te it mbooloo yàlla day def barke ca ñoom ndax mbooloo fu ñu taxaw ba mat ñeent fukki nit rek sikki sàkk amul ne wàllu yoon ci seen biir. waa kon ñoom njanaaw yooyu nga xam ne benn bu ci xëyta julliwul rek mën naa am du gont. waa kon ñoom seenu coggal luñ cay njortu? lan lañ jàpp ne mooy tax ñu di ko def? ndax nit ñi dañoo jàpp ne picc yeeg yeneen yàlla bind ci xaalam bi ñoom da leen a bind nii rek? mag ñi de daan nañu tegtaloo ci ñoom lu bari. ñu joxe ci benn ci niral. gis nga ñolo ñolo yooyu ñaare seen naaxu picc boobu wax nañ leen danañ ciy tàgge danañ ci yëgle lu bari. ndax soo maam dafa ma sa wax kàddu gu am solo mooy bari na barab boo nekk garab ne fa mbaa ay bant nga jékki-jékki rek naaxu picc ñëw dalandoo fa one time ndax ñoom suñuy dal dañuy ànd nit ñi àndee naaw lañu àndee dal. mu ne waaye nga gis ne bu ñuy naaw par benn la ñuy dem. kooku séntul ne gan a ngi ñëw dañ koy sargal ci ñoom dañ la koy wax. lum yàgg-yàgg ci bés bi balaa jant so da nga ko gis. waaye soo nekkee ci barab boo xam ne da nga leen a gis ñu naawandoor rek ñëw dal ci garab gi mbaa ci bant jékki-jékki naawandoor jóg fa. soo fa weesee time rek la fay fekk daan la fa fekk foofu it dañ lay yëgal xabaar buy ñëw te du gën ci yow. naka noonu ki ko gént sax noonu lay doxee ci moom. mbokk yi kon koco koco sagal bokkul ak koco koco daanaka ñoom tamit dund goog lañu yor bari nañu wax lool waaye am nañu xam-xam ci tàgg. xam nañ fañ koy def te danañ bokk garab guñ koy def di yéegandoor di wàcc ndoor kenn ku ne di addu morom may déglu. waaye nan ngay xamee sagal ndax picc yi ñuul bari na. xëy na yi ci bari wax it bari na. waaye dañoo wuute ci nu ñuy tàgge. defoon nañ fa waxtaanu tàgg. moo tax yow mi soxla tàggam ku la ko mën a jaay te gisoo ci mu tàggee koy dëgg du moom ndax moom ay dëgg lay tàgge. mbokk yi ngir ñu xam ne kenn du yàlla xool ko tuuti waayam te ay donk rek la yorul sax der bu dëgër boog waaye ay dëgg lay tàgge. du ñàkk kuy laaj nu mu cay tëdde ba du ko jam nan la koy jëlee ba du ko gaañ nu muy def ba tàgg ci ñeneen nu mu ko ciy tegee ba du ci tëdd. foofu boo xaatee da ngay xam ne kenn du yàlla ndax yow nit ki nga xam ne mën nga koo jàpp sànkuk dundam yow manoo lim man. kon ci ban anam la koy defee moo lay wan ne picc mu bari xam-xam la. mbokk yi kan mooy sagal yàlla dimbale ñu de saa boo soxlaa tàggam buñ la koy jaay ay bant yu dëgg lay doon boo ko ca gisul du moom. tàgg ma lan lañ ko daan defee lan mooy njëriñam moom picc mi dafa am solo ñu leeral loolu tey. ñu fàttali leen ba tey rek sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi gu ngeen a waxtaan wi tey yow mi nga xam ne da ngaa yor méttitu bopp wu tar jokkoo ak moom waaye yow mi nga xam ne méttitu biir daf la sonal ba nga ragal ñam la jokkoo ak moom ci 77 448 12 59.
ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. bu ko defee mbokk yi moom sagal moo tax sama maam daf ma daan wax lu am solo mu ne guddi boo jaaree seen ron garab gi ñu nekk rek da nga dégg ñu ngi la yëgal ne nelaw ma de maanaam ñoom seen tekk joo foog ne nelaw na sax buñ déggee lu yëngu dañ koy wan ne nelawuñu kon amuñuy nelaw te it moo tax jokkatu guddi bu nekk sagal mën na koo weer ndax ñoom seen tàgg léem giñ koy léem ba man caa tëdd képp ku deram attanut nen ni ki jaan yi nga xam ne dañuy faral di naan neni picc yeeg yooyu duñ ko yeb ndax lu tax mooy ay dëgg la koy defee moom loolu mooy ab ñagam moo tax mag ñi tàggam daan nañ ci jàpp sàcc daan nañ ci weer koo xam ne la muy def bëgg nañ mu weeru daan nañ ko ci def moom sagal waaye nag daan nañ ci amub sag xam nga xam-xam nit ki su ko bëggee am dafay njëkk ci déggu làkkam ndax dégg sa làkku réew wala sa làkk wi nga nàmp ci ngay mën a xamee la ca làqu ndax su ne sagal nit ku nekk bëgg ku ko sagal te picc mi gis nga ne sagal la ko wolof tuddee kon ku bëgg ab sag ñàkkul tegtal bu mën a am ci moom maanaam xam-xam bi soo ko bëggee xam ci la dégg làkk wi ci ngay njëkk mu dox ci caraa-car nga xam ne loo dégg mu naan car benn ci niral nit ki xam ne buy rat nag meew ma day def car ci këll bi naka noonu ki nga xam ne day jéeri dugub la jógee koo ci kaw day def car kon ñaari car yooyu day boole tuddee njanaaw li caraa-car kon ci làkk wi rek am na lum joxoñ mu des ci dundam mbokki tàggum sagal mag ñi dey daan nañ ci dindi takk de ci lu amul sikki sàkk surtout xala tàggum sagal mag ñi daan nañu ci jàppub sàcc nag minul mu taxaw mu jàpp ko waaye lu mu jël ba dem ci lu matul ñetti fan daan nañ ci def ay pexe yoo xam ne borom dana weeru ndax picc mi du noppi ci guddi du noppi ci bëccëg te ki jël lim jël danañ ko wax ba kim ko jëlal jot ci loolu mag ñaa ngi ko doon taasoo ci barke picc moomu moom nag danay dox ci peer waaye jafe na nga gis leen ñu ne pat déggoo seen benn yëngatu moo tax nit ki buñ bëggoon a xam tey ndaw li nga xam ne dafa judd na pat te xamuñ ay mbiram lu ko teree wax ak lépp daan nañ tegtaloo ci tàggam moomu kon ki nga xam ne daf ko bëgg a yittewoo di ko dunde moom kon lan la war a doon moo tax du xam yooyu mag ñi daan nañ ko boole ci seeni yëf-yëfaan moo tax la waxkati olof ba waxoon rek mu ne ndënd tama ak sabar ca law ba lañ juddoo bëgg a si waleen yóbbu ngewel wax na dëgg moo tax sagal njanaaw la loo xam ne su la yàlla dimbalee ba nga am ko moom ak jëmmam moo xam benn bi la moo xam ñaar yi ci bayre képp nit ñi di la ngali bu àndut ak muslaay léegi tey nga jóg loolu mag ñi daan nañ ko tegtaloo ca sàll wa lañ ko daan tegtaloo maanaam ci lañ daan liggéey gàllaaj boobu gis nga li tax nga xam ne suñ mag ñi dañoo bëri xam-xam ci li nga soxla woon ci ñoom ak secret bi ci liñ ko daan jëlee xam-xam tegtal bu wéree rek da ngay seet liñ boolante kon ñu laal tuuti ci caraacar nan lay sabe caraaj fan lay dal saa bu jógee ci baram kawar lay dal kon moom
dafay sab ndax gémmiñ la yor beeg sàll wi kon naat day jeñ ji ci bëggee nen ganaar da koy def nenkat yi jeñ ji ak sabin wi muy def duñu benn jeñ ji gi dafa am lu ko koy yóbbe bokkut ak ni muy addoo ci leneen mbaam day ŋaax waaye fas day ŋexel nag day mbuu day nàññi parce que ci baram béjjéni la bokk xar day mbee bëy day meem dégg nga na ko wolof indee dégg nga nam ko indee moo tax bokk ñu nuñ leen di dàqe te it bokk ñu nuñ leen di wooyee xam nga bar me ñaari baadi du benn bii xar lay woo bii bëy te boo ko jaawalee róori boo ci woo du la wuyu kuk ganaar lay woo kis ganaar lay dàq kuri xaj lay woo mus lay woo sip mus lañ koy dàqee ñun wolof ndik nag lañ koy dàqee tik gis nga ko de acca bu ci nekk daam lu muy dàq te it bi la yàlla booleel nga di ko dàqee yàlla may na ko xikma gum ko déggee ba ci lay dox moo tax soo xamul ba jaawale rôle bu yegsee ci ñoom dañuy taxaw ndax nag saa boo ne ci mbooloo ku ne sañ na laa geesu waaye boo ne Modou yee ku tuddul Modou mën na laa bañ a faale mbokk yi ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim Caam baram li si xaar gu leer gi dëkk ca Kaolack te ci jamono ji mu yeewoo ca këram ga ca Ñolaaneen yor na internat boo xam ne dinañ fa jàngale alquranul karim ci diirub ñeenti at ci la ko ndaw li di jàng yàlla suñ borom dana dogal ci la koy mokkal man koo bind te du ko gis bu noppee it mun na faa jàng français mbaa mu jàng anglais su fekkee yittewoo na ko internat bi du ci génn wuti lenn fa lay lekk fa lay naan ay yërëm fa la ñuy sete moom ak jëmmam it du génn wuti lenn loolu nag ku ci bëgg lu gën a leer li it mën ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam baram istixaar gu leer gi ci 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 448 12 59 su ko defee nga jot sëñ Xaadim Caam mbokk yi caraacar mboolem lu yàlla bind mu yor kawar jàppal ne dana dal ci kawam njanaaw nag suñ ci waxtaanee wala rabi àll jàppal na ñun yi ñu am ni ñu mel yeneeni réew yañ am mën naa bañ a mel noonu ndax njanaaw yi ñuy waxtaane ni mel ci suñuy réew mën naa mel neneen ci yeneeni réew turiñ leen di joxit mën naa woroo su ko defee caraacar ci lan lay tàgg moom foos ci la ñuy ñëw ci kawar waaye ban kawari lan foofu dafa am benn teqantal bu sew boo xam ne wolof daf ko fa am ci diggante kawar ak karaw wax nañ ko ba tàyyi arawkat bi moo koy am niki cere dañ koy mooñ waaye fonde dañ koy araw laax des koy araw càkkri des koy arawkat bi waxtu wu noppee karaw lay am bokkul ak war kon caraacar ci kawar lay tàgg karawi lan kawaru nag kawaru xar kawaru bëy karawi muus karaw lu mën a doon dem da cay dal su waree tàgg dana jël mboolem kawar lu muy dal ak tànkam dana jël ci kawaram moom lay tàggee ba ci kawaru gaynde ba ci kawaru jinne dana cay am moo tax mag ñi daan nañ ko tegtaloo ci ngay nekki maanaam nit ki yore gétt te bëgg mu sekki ay na ci lool ndax nag du yéeg lu dul lu am kawar ndax ci lay dund góom bi lum ndaw dana ci roof gémmiñam goo mu ci deret ji ci lay dund moo tax ñaara nga gis ci boo xam ne gémmiñ nga day xonq cur ak peru bët ba
te it am nañ fulla be suñu xoolee gis ne yi fa dal yëpp bëri na waaye benn ci am gaañu keroog mu yëg ko de sàmm si dañuy dàq ba sonn waaye seen wërsëg foofu la ko yàlla def. bu ko defee mbokk yi caraacar ci kawar yooyu ci lay tàgg fan la koy def ñaare nga fekk ko ci am lëm mbaa bu fekkee ne yi kawele ci yeneen réew danañ koy def ci maawteen ndax moom daf doon xaw a niroog tan ab dund ci fànn woowu ndax tan yomb na mu tàgg ci garab ca caree mujj waaye nag soo demee ci yeneen réew yu bari montagne yu kawe yi danañ fay dëkk ci pax moom danay dund ci noonu ndax nag tan wax nañ leen asamaan munta taw mukk te du seelu ci garab gu amut xob moom garab gu amut xob rek ca lay nekk bu yàlla ji di taw mbokk yi caraacar moom lan la mag ñi daan jëriñu ci moom ndax nag suñu jàppee ne seytaane mën na jàpp deret naan ko te borom du ko yëg te day fekk ñàkk na ko kon suñ la waxee ne picc mi saa bu toŋee ci rab gu am góom ca deret ja lay naan baa mu fexe ba dugal béykat bi di naan ci deretam xel nangu na ne mën nañ koo fajee lii mooy li ñu wax ci njëlbeen ne xam-xam dafa am lu mag ñi daan tegtaloo di xool di seet li nga xam ne bu ñu taasoo ci barke ba ko yàlla defal moo tax saa boo duggee ci xam-xam yi dafa am ñenn ñoo xam ne dañ lay jàpp ne la yow ku gëmut yàlla nga wala déedéet ñun ay jullit lañ ay taalibe Baay Ñas lañu tegtal fi lañ ko fekk te mag ñi dañ daan delluli ci lépp lu ñuy delluli rek nañ jàpp ne barke boobu yàllaa ko def ci moom waaye nag mbott yi ngoox ci nawet yëpp ku leen bëgg a tàccul sa loxo booy loolu la sëñ Cheikh Tidiane si waxoon radiyallahu anhu mbokk yi caraacar moom lu tax ci baram kawar gum naawee ca morom ma lay dal faaw nit ñi xam ne dafa am ci rabi àll yu yàlla bindee nii tey suñu doxee ak yéen ci xojox garab gu mu yéeg bu wàccee morom ma lay yéeg garab gu mu yéeg bu wàccee morom ma lay yéeg jafe na nga gis ko ci suuf ci fekk mu ngi am loolu waaye caraacar mi garab kawar gum wàcc rek ca morom ma la jëm te bu waree tàgg mboolem lu muy dund ci deretam dana am ci kawaram moo tax mag ñi daan nañu jël kumba saara waaye daan nañ ko jambee kawaram googu def ko ab xàmb ngir ki nga xam ne dangaa bëgg a am gétt baram kawar yooyu ni ki xar béy nag gàtt gi nag dafa xaw a am tuuti benn réeroo bu ci olof yi réer gis nga buñ xasee ba ne gàtt gi nag bokk ci te sax xar dañ ko cee boole waaye gàtt geen gee taxoon ma olof di ko wax ni ki béy nam gàttee geen looloo indiloon gàtt geen gi nit ñi boole nañ ci xar waaye duggut ci 100% nag moom bokkut ci atool loolu na ko wolof yi xam buñ ne gàtt gi daal béy moom ngay jiital door cee teg leneen su ko defee kaawaru bëy ak bu xarak lépp moom caraacar mi am na ci soxla kon dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne du ñu tàgge ñax du ñu tàgge xob du ñu tàgge donk du ñu tàgge suuf du ñu tàgge buum du ñu tàgge dëkk xoolal fal bu ko defee kooku mooy caraacar sëñ Xaadim yow mi nga xam ne dangaa bëgg a tukki te kayit ya jafe la mbaa nga dem ba bitim réew ay kayit jafe la nga xam ne ci làqut rek ngay nekk jokkool ak sëñ Xaadim Caam mbokk yi sëñ Xaadim Caam yow mi sa loxo bënn nga xam ne loo yor doo xam fi mu dugg sëñ Xaadim yor na ci jaaru bu efficace jaaru bu doy waar boo xam ne jokkool ak moom sëñ Xaadim nag nit la koo xam ne dina jàppalanteeg nit ci tolluwaayam ndax ku dee ak sa bàmmeel waaye bañ dalay jëflanteeg moom ci léegi tey amul kenn kum jëflanteel kat nga indil ñu naka sudul te loolu sant yàlla la kon sëñ Xaadim moomu gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim yow jigéen ji nga xam ne dangaa am jafe-jafe ak sa bërëm kër te sëy rek ñor la jokkool ak sëñ Xaadim Caam waaye yow ji góor gi nga xam ne dangaa am jafe-jafe ak jabar bañ génn say loxo te sëy rek ñor la jokkool ak sëñ Xaadim Caam sëñ Xaadim nag
yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga koo jot 77 448 12 59 77 448 12 59 77 448 12 59 mbokk yi caraacar njanaaw lu ci ëpp ci melokaan wi ko suñ borom di jox dafay am baatin bu ca lalu soo gisee mag ñi bari xam-xam ci mbind gi ko yàlla bind rek dañ ci daan xisaab xam ñuul ñaata la xam xonq ñaata la xam mboq ñaata la xam doomitaal ñaata la ñu xisaab gis nga calculer xisaab mbir ci numéro ci la baatin bu bari di dox te mag ñi dañoo xamoon lool ci njanaaw yi bu ci ne taxawaayam dañ ko daan xam ñaata baaraam lay taxawe day dal ci garab ndax dafa am baaraam bu nekk ci gannaaw moom caraacar mbokk yi caraacar moomu ñaara jafe na nga gis leen te ànduñ ci peer te it taxaw seen bopp yi tolloo jafe ne leen bii day jublu nii rek bii jublu nii comme ni ngeen koy gisee ci nataal bi lan la ñuy wax lan moo tax ñu bëri xam-xam ba mala wu yéeg ci kawam mun koo not ba naan deretam lan moo tax caraacar di tàgg ci kawar ndax nooy la ci jublu wala mooy baatinam moo tax mag ñi daan nañ dox ci tàggam ci wàllum yokkute mbokk yi kan mooy caraacar njanaaw la loo xam ne na bopp ba mel ak mbagg yi ñoo niroo waaye ron dënn ba ak mbagg yi na mel dañoo wuute ci kaw moo tax xonqaay bët bi mën a gis lu bari bekk bu ñaw la ko suñ borom defal bu ñu ñëwee nag ci sagal ku ne xam na ne nenkat yi seen doom bu tojee du am donk nan lay def ak dëgg ya ndax warut koo lor ndax nag ñun nit ñi der bi ñu yàlla defal tey limon rek boo ko bëggoon munoo yor sa loxo dagg ko mbaa da nga moytu bay bëgg dee te moo ne pourtant baram dunq yaa ngi naaw di ca dal de ba di ca tàgg ñoom kon lan la leen dunq ba jëriñ ci prothèse dafa am solo pour nit ñi xam ko moo tax sagal tàggam dañ ko daan lakk ba mu doon dóom yow mi nga xam ne dañ laa sàcc yàlla na bul gis nag tànku sàcc ba la ñuy def nga laal ko ca dana weeru de tàggam dana weeru de moo tax bantam mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ba ci forot daan nañ ko ci jëfandikoo mbokk yi su ko defee balaa ñu waxtoo jàmb tey dinañu ñëw ak yéen ci faram fàcce baati wolof lu fi yàgg la nag waaye yàgg ak wér duñ benn yàgg ak doon ko duñu benn yàgg ak nañ koy waxee duñu benn ñun wolof nag jafe-jafe bi ñu am mooy lu ëpp ci suñuy baat lu fi yàgg lañ dëggal waaye ndax toppoon nañ ko ba xam wér na am déet loolu dafa am solo torop kon tey ci ban la ñuy ñëw muy ku la jiitu ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool ku sëgg rendi bu siggee ñàkk bakkanu lam rendi nag mënoon na caa daanu nit ki kat bu fekkee ne da ngeen a war a jàll ci ndox mu jiitu la di xuus soo muusee fa tànk ya toll ca ngay natt sa bopp doo yegg comme maam ñi ñooñu fi jiitu woon takk lu bari ci wolof ñoom yàquñ ko woon waaye ñun ñii ñoo ko moderne ba xamatuñ gonge ku waay baat ya moo tax ci biir loolu nag benn tànk du war gëlem war mbaam loolu la wolof di wax man na ko waaye dañ caa waroon a boole ci benn jamono la ko dut man ndax gëlem ni taxawaayam toll boo xasee ba yéeg sa tànk dootul jot mbaam waaye man nga koo war wàcci war mbaam kon baat ba doon na gën a jub ci mag ña daan nañ ci boole benn tànk de du war gëlem war mbaam ci jenn jamono lañ ko daan daane kon yow mi koy wax ci jamono ji war ngaa mën a jëfandikoo ci jenn jamono ji la ko dut man waaye mën na ko kon loolu la ñu waxtu cërale woon
gunge woon na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam borom li si xaar gu leer gi jokkoole nag moom ci anam yi ne yow góor gi néew kàttan am na garab gu ci efficace lool ne boo ko naanee ci kàttanu yàlla bu dee néew kàttan rek da nga ko yëg yal na ñu ko yàlla fayal. ñu ngi ziare sëñ Cheikh Mbacke Kase Gassama Allo Taxi ñu ngi koy ziare ñu ngi nuyu mboolem ñu ne ci kippaangooy Sidi Diop ci wàllu montage bi ñu ngi koy ziare ñu ngi ziare ñëpp di ziare ñëpp kullukum ñu ngi lay ziare di la ñaanal jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.